xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ko daan defee saa su ne di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi. dañ koy doo rek ci mbirum Khadija Sow jëkkëram daan nay def fukkeelu fanam ak benn ci cellule ginnaaw ab retour de parquet bu mu amaat. Le dénouement judiciaire di entouré génnuk àdduna Khadija Sow génnuk àdduna Khadija Sow mu nekk nag ak génn àdduna gu doy waar lool jamono ji mën nañu wax nag daal ba tey ñi ngi xaarloo ki nga xam ni moo di borom këram di M Seck moom mi nga xam ne nag daal ak ay ñaari waajuram daan nañu amaat mardi ab troisième retour de parquet prolongeant la détention au commissariat de Guédiawaye ngir lu toll ci 11e guddi yoo xam ne kon ña nga fay nekk foofee ba tey. Présenté une nouvelle fois au procureur mise en cause ci boobu nag daal fixé wuñu ci seen sort maître des poursuites bii nag daal de procureur daan na xam ne enquête bi ba tey mi ngi en cours ci situation boobee nag daal défense bi ñu ngi dénoncé lu ñu jàpp ni requalification brutale des faits la en meurtre. Les avocats du suspect ñoom ñi nag daal ñu ngi jàpp nag daal amul benn élément matériel buy prouver kan nag daal ab violence daan nay am ba tax ñu daal di nag bëgg a privilégier ba tax nag daal privilégiant la thèse d'une cause médicale évoquant un cardiopathie qui serait à l'origine du décès. ba tey nag daal ci loolu parents yi nga xam nag daal ñu ngi leen di joppee moom non assistance à personne en danger conseil yi nag daal daan nañu rejeté également accusation yooyu nag daal di xam ne ni victime bi ci boobu nag daal évacué woon nañ ko ci ab sécurité sanitaire boo xam ne nag daal moom mii buñ sukkandikoo ci ñoom daan nañuy kon def li nga xam ni war nañ koo def bu fekkee ba ne rebondissement amul nag daal 3 suspects nag daal dinañ leen présenté kon au parquet mercredi bu ñu sukkandikoo ci l'observateur tey jii ci mercredi bi kon. À la tête des Marva Group Mamadou Diop daal nay ñëw ci origine chanson bi nga xam ni moom la woyoon soxnaam si di Arva mu daal di koy dijjee soxnaam si di Arva Kane loolu yi nag daal muy xam ne ni ko rek ab simple déclaration d'amour waaye titre la boo xam ne mi ngi judd ci ab anniversaire surprise ci loolu yi nag daal war koy témoigner honneur ak reconnaissance boo xam ne daan na koy am ci soxnaam si nga xam ni moo di Arva Kane. Maam Ndiaye Savon daan nay joxe ay nouvelle am ngir rassurer ay fansam ginnaaw ab période bu difficile moom vendeuse des produits cosmétiques bii nag daal jamono ji kon mën nañu wax ne mi ngi ci jàmm bu baax a baax di wane am mine bu serein dans une vidéo adressée à sa communauté. Elle a tenu à exprimer sa gratitude mes fans muy xam ne nag daal manqué ngeen ma def naa vidéo bii pour soulager leen waaye tam pour wax leen nag daal lépp mi ngi ci jàmm bu leen tiit. ngir man maa ngi fi ak sama borom kër loolu laa di xamle moom mi nga xam ni moo di jaaykatu diw bi. ca prise de parole Imam Dramé daan nay ñëw ci séjour bi nga xam ni amal na ko ca prison bu Rebeuss foofee nag daal muy xam ne ni gisante na fa ak Djiby Dramé ci infirmerie bi ñoom ñaar ñii daan nañu amal ay waxtaan bu ñu sukkandikoo ci Imam Dramé muy xam ne ni nag daal ñi nga xam ni dañ leen a jàpp ci moomee mbir. muy mbir borom ñaari tur yi nag jamono ji dañ leen war a dimbali ñu tuubaat daal leen dugal ci li nga xam ne moo di société bi muy xam ne daal attitude bu sell boo xam ne daan na koy am moom chanteur bii muy xam ne ni saa yu ma ko doon gis maa ngi ko doon gis mu yor kurusam ci loxoom di def li nga xam ne moo di zikr ba day ci loolu yi nag daal muy xam ne ni gisantewul ak Pape Cheikh Diallo waaye Djiby Dramé moom daal na koy jox numéro sax yi nga xam ni moo di soxnaam ngir bu ko defee mu daal di koy mën a woo jamono bi nga xamee ni mi ngi doon xaar ñu daal di koy convoqué ci ab instruction de ses propres plaintes contre Ecotra CSTP et Loum Diagne Fadilou Keita ci boppam nag daal daan na jot ab convocation du commissariat central pour le 30 mars 2026 ba tey bii mu nekk kon am mise en cause ginnaaw ab plainte boo xam ni dañ koo déposé contre moom ngir diffusion de fausses nouvelles audition bi nag daal ñu daan koy waroon amal 10 heures mujj gi daan nañ ko renvoyé ba 15 heures ginnaaw bi nga xamee ne dafa gàntal ngir signer ab projet verbal buy attesté seen kan nag daal l'objet de la convocation bi nga xam ne joxoon nañ ko moom mi dafa renoncé woon nag daal ci ab avocat daal koy assister ci loolu yi kon nag daal ginnaaw ba daan nañ yóbbuwaat projet bi kon ba li nga xam ni moo di 15 heures ngir daal di koy mën a diglu dañuy jàll kon ci beneen xibaar délégué Amar yoon daan na koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ni daan nay agsi ci réewum Sénégal
dispositif de contrôle bi nga xam daan nañ koy jël ci arrivée bu vol internationaux yi daan na nekk kon le théâtre d'une intervention ce mercredi le retour au pays d'un passage en provenance d'Amérique du Sud moom mii nag daal kon force de l'ordre yi daan nañ koy teg loxo lu jiitu sax muy génn aérogare bi moom mii di délégué Amar bu ñu sukkandikoo ci information yu kawteef daan nañ koy interpellé bi nga xamante ne agsi na ci réewum Sénégal muy doog a jóge kon ci ab vol boo xam ni la compagnie Delta Air Lines ñoo ko daal di assuré ci ab voyage boo xam ne doon na ko amal ci États-Unis d'Amérique ci Yeumbeul Sud ci banlieue bu Dakar ab présumé homosexuel boo xam ne dañu teg loxo la dimanche 29 mars mu def yaramu neen yor ay préservatif ginnaaw bi nga xamee nag daal ab xaritam boo xam ne ñoo yàgg ànd ba ñu nekk xale ba tey moom moo ko daal di piécé comme ni nga xamee ni noonu la ko kër taskaayu xibaar yi waxee woon di am marchand ambulant boo xam ne nag daal moom mi ngi am ñaar fukki at di woy turu C6 moom lañ interpellé woon par la police jamono bi nga xamee ni askan wi dañoo naroon a dal ci kawam ngir mbirum borom ñaari tur yi nga xam ni moo la doon def moom nag xaritam bi wuy turu M Ndiaye moo ko piégé woon daal di koy dëggal dëgg sarax ba way takk der yi daal di koy teg loxo ci édition bi nga xam ni mercredi 1er avril le quotidien bu l'Observateur daan na koy publier daan na xam ne nag daal test yu ñu réalisé ci moom daan nay wane ni moom mi dafa am doomu jàngoro bi ñuy wax VIH sida isotem boobee nag daal mën naa kon gën a mettil situation am ci liñ koy toppee ndax jamono ji kon mën nañ cee boole li ñuy wax acte contre transmission volontaire di VIH sida ci jamono boo xamee ni ñu ko doon toppee acte contre nature yeneen juróom yi nga xam ne nag ñoom ñii la daal di boole ba ñu jàpp leen ci mbir mi jamono jii day ñi ngi xaar ñoom seen ay statut sérologique ngir ñu xam ndax am nañ doomu jàngoro bi am déet waaye ci loolu yi Khalifa Ababacar Sall moom Eumeu Sène ak ki nga xam ni moo di Pape Alé Niang daan nañuy annoncé des plaintes contre ñi nga xam ni dañ leen tudd ci boobee dem mbir fan yi ñu génn ci réseaux sociaux yi ginnaaw arrestation yi nga xam ni daan nay am ci ñuy génn mbirum borom ñaari tur yi dégg nañ ñu ciy tudd seeni tur ñoom ñi ba sax di leen taxal ci boobee dem mbir loolu moo tax kon Khalifa Ababacar Sall taxaw Sénégal daan ne bindoon ab communiqué ngir métti loolu yi lu ko jiitu tamit Viviane Chidid ak Yacine Diop amaloon nañ ay plainte Sané aussi daan nay annoncé woon ni du baale mbir mi nga xam ni daan nañ ko koy giiñ ci loolu yi nag tey jii Eumeu Sène tamit cellule de communication am daan nañu bind li nga xam ni moo di ab communiqué wane intention bu ñu am ngir déposer plainte contre ñi nga xam ni dañoo nekk ci réseau yi di wax ni Eumeu Sène mii moom la ak ci la bokk te teguñu ko fenn waaye yàq image am rek lañ ci jublu ak yàq li nga xam ni moo di carrière sportive am abonné leen te activé cloche notification bi ngeen aimé vidéo bi jërë